dolli limu soldaar seeg takk der si nga xam ne ñoo fare ci frontière waaye itim ba tey jox leen ay jumtukaay yu xarañ rawatina ay drone ak yu ni mel waaye itim ba tey jàppale leen ci ay daamar nekk na li nga xam ne dafa jàmp loolu nag di gis-gisu kii di Ibrahima Touré nekk major gendarmerie à la retraite moom mi nga xam ni lu toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñaar daanaka fanweeri at liggéey na ko ci gendarmerie diggante diwaanu Tambacounda ak diwaanu Kédougou. Goudiri laa jógee dem mission des Nations Unies en Haïti. ma def 1 an 6 mois ñibbisi bi ma ñibbisee ñu affecté waat ma Kédougou comme adjoint commandant compagnie ma defaat fa yeneen ñaari at ñu jëlee ma fa ma delluwaat encore Haïti mission des Nations Unies alors fa laa jëlee sama retraite en octobre 2010 depuis lors nag dellu si naa Tamba maa ngi toog sama kër fii. gis brigade boo xam ne am na ñetti poste donc da ngay jël ay éléments ci brigade bi di leen yóbbu ci poste yooyu donc ay ñett lañ doon. d'abord ñoom ci seen bopp loolu du sécurité parce que ñetti gendarme ci àll bi amuñu moyen de locomotion dégg nga loolu insécurité la d'abord ci ñoom ci seen bopp. ni Tamba dëkk bu rëy la benn commissariat mënul assurer sécurité Tamba moi je crois que police tamit war nañu augmenter yokk seen effectif. seen kuréel ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme à la retraite yi nekk ci diwaanu Tambacounda Kédougou ak fi nga xam ne moo faree ci Vélingara ñoom nag seen li mu war na toll ci fanweer nee nañu pare nañu ngir nag gunge li nga xam ne moom mooy légion gendarmerie est ak lépp loo xam ne yittewoo na ko ngir ñu gën a mën a jàmmal askan wi loolu nag ñu jaarale ko ci pexe yi nga xam ni dañuy fàggandiku.